boo ñëw da ngay ñëw seqal jàmm ñëw rek. li ma jaaxal kii xanaa balaa xëy si day xool caméra parce que yow loo sol mu jëm ko sañcal di la toppandoo. lépp yow en tout cas daal li ma la mën a wax mooy sama dépôt bi lu tax muy dem di jël samay bagage loolu moom lii moom amul. ak lu mu mën na dem waay nit ku baax day wax dëgg yow soo nee man sa dépôt laay jëlee ay bagage dépôt ngay jëlee yow loolu di nga nangu nga xam ne yow sa dépôt laay jëlee moom laa fa daan yebal te yaa ko fa daan yow da nga baax rek yow da nga neex yow sa dépôt la laa may jëlee sañ sama yëf la billaay lii samay bagage sañ sama yëf la yow yaa ngi ni sañ mu jàpp la moom bi ñu ko sol mel ni rëg-rëg rëg-rëg la may nduroon barki Seydina Mohamed dama mën a sañse billaay wallaay ni ko sol may jàpp di nga sañse lenn la boo gëmee sama amal lu ko téye semis xoola poitrine moo koy téye am naa ko biceps yow boo ma ëppalee lii yàlla naa dee yow waxal rek ndax yaa ma ëppalee yow soo ma ëppalee yàlla naa dee waaw yow doon na yow da ngaa neex yow yéen boo gëmee sama seen place noonu la boo gëmee sama place noonu la sa place nu mu tudd waaw waxal sa place nu mu tudd affaire de grand shop la fii Waly Fara Thiarthiar fii mooy place Faramare fii laa tuddee place Waly Fara Thiarthiar Waly Seck place Waly yi nii yow Salima Dëgg bu lay dégg dina tëdd da ngaa baax rek dinaa ko woo léegi yor naa numéro waaye woo naa Salima Dëgg laay woo doo woo Fatima defal loolu waay woo Fatima dinaa ko woo léegi waaw léegi xam nga la laa leen bëgg a xamal mooy lenn mooy wax ji kuul leen seen kuul ngeen jàpp seen ñaam ma jàpp sama ñaam sama bërëb liggéeykaay laa nekk Sidi bu la ma yëngal bu la ma yëngal bu la ma yëngal yow tegal sa wàll bu la ma yëngal da ngaa tapé trop wala boy wa bu bëree ñaar la de wa bu bëree ñaar la wa bu bëree ñaar la wala tegal sa côté rek bu teg côté tegal sa côté bu teg côté côté bàyyi foofu moo ko saa ñu ngi def nii kay dul avance Aziz Ndiaye avance yaa ngi nee tege alhamdulilah dafa génn fii de lu leer laa la wuy ma man dama sañ tey waaw yow dugal fi nga nga sañ depuis boobu ba léegi yéen a may xoola sama yaram tàng na de waaw wuy ma place bi léegi désormais ñaari place xoola na jeex na jeex wuy ma dama ne la yow nga dem fële place kële man du ma jaay caakaaba. man nag yaa may jaay. man jaayuma la de. man du ma jaay du ma jaay caakaaba. non yaa ngi ni da nga ñëw ma jaay la. mais yow loolu ma jaay la. yow moom ay yére bébé lay jaay. waaw war nga nu mu toll. man maa dul jaay caakaaba. non ni nga toll noonu nga bëgg noonu ngay jaay. man maa dul jaay caakaaba ngir yàlla xamal lan la coow li lan la. waaw man maa la jaay léegi nga ne man dama lay jaay. waaw yow jaayuma la. yow da nga may jaay. waaw léegi aw ma loolu la jot. léegi lii boo ko solee xam nga korop top lay nekk si yow. non man mënuma laa jaay. ngir yàlla war a suuli suturaal ma rek te yàlla rek tax bëgguma benn coow. waaw man si jekk rek. ñaan ma njekk. damay dugg tànkee de. aca bisimilah. kii de ku ko mos a dugg yaa ngi si suuf. yow doo mot kenn yow doo mot kenn. aca bisimilah. waaw ngir yàlla rek si la ngir yàlla jaay ko man jaay ma ko nekk si la booy maa ngi naan non maa ngi naan faa nga jéem a supp waaye man boo ma jéem a supp ni yow xam nga lépp dëgg. waa léegi yow lii fan la lay faa yow jëng nga. da ngay xëy suba ba ngoon doo jaay. jëmm ji xaw ma lan la ma ëppale moom kese mooy jaay. suba ba ngoon doo jaay man est-ce que jëf ju boobu moom xool lu may am. grand bi. Sila. waaw. naka la. nice. pardon soxla naa la de. Sila. nice man dama gis ne diggante ñaari palaas yi xam nga ay xaju fi quoi ay xuloo yii nii jàppal bàyyi suba nga dal sa kaw ginnaaw suba nga dal sama kaw loolu mën na ñàkk. damay xaru ñàkk lekk quoi moo ko waral. ji nga xuloo bi laa bëgg mu dàkk quoi. parce que diggante ñaari place yi jàmm moo fi war a xew may ñuy demalante quoi parce que mën nga am xew-xew ñaanu ma ko yàlla suba sa place tàkk balaa nga gis kenn ci biti nga ko gis. doo xalaat sa place gën njëkk a tàkk yow. non non oui ma jàmm rek laa woote quoi. man fii loo fi indi rek moom nga fi fekk. waaw léegi dama bëgg si la nañ juboo te yàlla rek a tax. gis nga ginnaaw ay baaxul. te jàmm gën ay. ah en tout cas man daal maa ngi baax man maa ngi jaay samay bagages. man xam naa loolu xam naa ne moom yaa ngi jaay nag ki ne yaa ngi dugg man loolu doo ma ko wax. loolu doo ma ko wax. baal ma àq. baal ma àq. man maa la baalu àq. waaw yàlla ñu yàlla boole jégal. nañ mel ni cere sow. si yow lay neex. waaw moom yow lay neex. loolu ok
mais doo ma aal foofu 20 000 francs quoi ba demee ba suba 20 000. aw ma yoruma 20 000 yu ma la non c'est la ñàkk ko 20 000 si suba ba léegi client yaa ngi dugg 20 000 laa la. sama poche mi ngi fees dell mais aaluma la. ah da nga ma aalul. dama laa aalu. non yow da nga soxor nag. parce que Seydina Mohamed laa la nga soxor. yow da nga soxor. maanaam bettu ma. yow da nga soxor yow ku iñaan nga yow ku soxor nga yow. iñaan nga maa wax. yow yaay Samba Sagna yow yaay Samba Sagna yaa gàllax di ko assisté doo dee yaay double moteur sans radiateur kii moom ma yéem du bukk du furi yow bëri dëmm nga yow maa jubawul ak yow. wuy maa jubawul ak yow si laa yow parce que yow jaroo jubal yow baa doole nga quoi yow xola yow doo dimbali nit. yow doo dimbali nit xola jullit ay mbokkam. ma ne jullit ay mbokkam. pourtant xoola nga aal ma benn 20 minutes suba su ma jaayee ma fay la. non garaawul moom mën naa kaa gérer de non léegi ma am client garaawul léegi ma am client. non. ah ma wàcc ma. xoola damay mais boo paree tëjal place bi. aywa. doomeraam ni moom da koy jaay. bëgg a topp kii nga xam te ne bii ah. bilaay soo ma bàyyi ma su ma la bàyyee da nga ko bàyyi. soo ma bàyyi ma ñibbi. su ma la bàyyee nga ñibbi. waaw te doo fi jegeeti. bilaay dama fii yëpp bul fi jaarati. dama fanaan. doo fanaan. déedéet. ñaataat yaa ngi ci moom. déedéet. ñettaat. ñetti at. ëpp na ko. déedéet. wala ëpp ko. lu tax nga téye biiram bi teel ko am doom. ah bilaay dama ko bëgg. lan moo tax laa wax nga téye biiram bi teel ko am doom. li ma ko bëgg rek a tax. ah li ma ko bëgg a tax. li nga ko bëgg a tax. waaw. waaw pareel nag pour génn ci moom ban jinne moo fi nekkaat. kenn man rek. kan moo taxaw fii nii am na ku may riisu de. man kese. baal fenn yi am na ku may riisu fii sama càmmoñ. sama xarit la waaye mi ngi dem. mi ngi dem. waaw. mi ngi dem. dem na. yaa mën a fen waxal bilaay dëgg dem na maa nu mu tudd. dem na. nu mu tudd dama koy jàpp dem moom. ah Kumba. Kumba la tudd. waaw sa xarit la. waaw. bu jigéen. waaw. xanaa mooy si soxna. waaw. mi ngi ci sama bopp bi maa ngi koy yëg. dem na. xoolal fii. bilaay mi ngi ci sama bopp bi tiim ma. mi ngi dem. mi ngi dem. bilaay nekkoon na mi ngi dem dem. wala ma ray la. demal. na dem na fi jóge. mi ngi dem. na fi jóge laa wax. nekkoon na fi jóge laa wax. mi ngi dem. maa ngi koy yëg ci sama bopp bi laa wax. na mi fi ngi jóge dem bàyyi ko. soo bàyyi ma dem. su ma la bàyyee nga dem. waaw. ah billaahi maa ngi ànd ak moom soo bàyyi ma dem. su ma lay bàyyee nga dem. waaw. moom pare na pour tuub. pare na pour tuub. nekkoon na ñëw tuub moom na ñëw tuub yow demal te moom mu ñëw tuub dégg nga. dina ñëw waaw. ah nu mu tudd Kumba. ay na maa takku yaati bi Kumba. waaw. yàlla xëccal ma Kumba yàq si. billaahi boobu bàyyi mu ngi dem. yàlla xëccal ma Kumba yàq si ay na maa takku yaati. dem na bàyyi ko. dem na. yàq si alxasan xaram. ban sarax ngeen bëgg ngeen bàyyi ko tout tranquillement. ban sarax. na ma jëndal xar rek. xar lan da koy téye. da koy téye. waaw. mu taxawal ko. waaw. dootoo ko laalati bu ko defee. billaahi bu ko yoree ma bàyyi ko. su ko yoree ma bàyyi ko. su jëndee xar mi. xar ak lan su ko yoree rek ma bàyyi ko. bu ko yoree. ki ma tiim nekkum bàyyi ma dama koy laaj dama koy jàppalaat ko. dem na. demut mi ngi nii tiim ma. billaahi yaa mën a su fen ma bàyyee mu dem. su ma la bàyyee nga dem yow lay xaar man lay conditionné man maa koy conditionné Oh, moom mi ngi laa dem. moom mooy conditionné dama koy ray de. waaw dem na. ne ko na fi jóge mi ngi dem. daa jàpp ne dama koy neexal waaw dem neexal na mu dem ko na dem na. dem na. pare nga pour bàyyi ko. dem na man rek boobu bàyyi ma dem ma nit. nee leen ñu jóge ci néeg bi nañ jóge ci kër gi laa wax kër gi nañ fi génn. waaw dem leen. ah dem leen. kan ak kan ñoo fi nekk nee na soo bàyyi mu ñuy dem. ngay fenn kan ak kan moo fi nekk. ñaar rek a fi nekk ñu ngi dem. ñi ngi dem demuñ de ba léegi ñu ngi fi maa ngi leen di yëg yaa mën a fen ñi ngi fi nañ dem nee nañ ñu génn kër gi ñoom ñëpp génn nañ. génn ñi ngi fi ñu ngi si buntu kër gi. ñu ngi si buntu kër gi. dana amati. billaahi bàyyi naa ko. nee leen ñoom ñooñu dama leen di jàpp léegi buñ génnaatu dama leen di jàpp su ma leen fi yëgaatee seen présence dinaa leen rey dégg nga li ma la wax. waaw. waaw. lan moo tax ñu topp ko. dara. ah man rek lañu àndal. yow lañ àndal. waaw. àndal leen na ngeen ñibbi. waaw. su ma la jàppaatee. yéen ñëpp laay boole jàpp dégg nga li ma la wax. waaw. dégg nga li ma la wax. pare nga pour génn. waaw maa ngi nii di dem. maa ngi dem. ayca waaw. ayca. waaw. bul def lu ma la waxut taxawal ba ma ni la tëddal nga doog a dem nga doog a dem. dégg nga li ma la wax. jaaral ci tànk ndeyjoor bi. waaw. tànk ndeyjoor bi laa wax. waxuma tànk càmmoñ bi de. waaw maa ngi xam nga tànk càmmoñ nga doon jaar nii ma jàpp la. waaw. jaaral ci tànk ndeyjoor bi laa wax. ayca génnal oui maa ngi génn. génnal. maa ngi kaay génn. ma may la doole nga dem. maa ngi dem. ñëwal maa ngi dem. ñëwal ma may la doole nga dem. waaw. jege si. wala yow du xibsuhum wala yow du xibsuhum wala yow du xibsuhum